na nga ca waa FDR nee nañu seen baat ci kaw ne leen ñëpp dégg ndax ni nguurug Diomaye Sonko bëgg a def jëm ci élection locale yi daal ànduñu tey àndu ci ëllëg déedéet ndaxte nee nañ kon ay dérive yu rëy ñoo am ci processus électoral bi ñu jëm nii te lii dañ ko seetaan mu kon muy daam daal jëm ci ñag bi vox populi Omar Sarr ñu mu àndal kay ci FDR daal nee nañu nguurug Diomaye Sonko gi la daa bëgg saboter kon élection locale yu dégmal ci pataralu Sénat mi chargé ci lépp lu jëm ci sàmmonteeg loi électorale bi lée yëgle kaay bi nañu opposition yi kay nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg daal moo ñu publier dëgg ci lu gaaw décret bi nga xam ne kon mooy jàpp dalu élection locale yi waaye tamit date bi jàpp dëgg laa lay wax nii révision exceptionnelle ñeel liste électorale yi te ñoom opposition bi kay seen sàkkute mooy ci lu gaaw ñu teg seen yoxo daal fichier électoral bi ndaxte daal nee nañ ko wax ñu daal seen xel dalatul déedéet source waa ne kuréel gi ëmb opposition bu Sénégal kay ñu nga yuuxu sàccee xaatim jëm ci élection municipale yi départementale yi ndaxte nee nañ kon waa Pastef seen bopp kon ñoo bëgg a teg loxo fichier électoral bi ak état civil bi daal ngir saboter élection locale yu dëgmal daal ci Sénégal gi lee te li na kon saa wu antoo kon mooy doon musiba dëgg ci réew mi lee ba noppi kon coup fatal dëgg ci démocratie bu Sénégal turbine yéene kaay ne ci kaw gàttal daal waa FDR daal nee nañu seen bëgg-bëgg daal mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fixé date bi nu jàpp ngir amal élection locale yu dëgmal ci Sénégal Diomaye Faye daal bu nekkee ci bopp nguuru gi lee lu kenn ku dul Sénégal yi ak leen ci waa Pastef mi tënku ci coalition Diomaye président kaddu maître Abdoulaye Tine daal mu ngi ci point actu yéene kaay yëgle kaay bi ne en tout cas ay kaddu mi daal saf na ko sàpp moo Abdoulaye Tine ndax Guy Marius Sagna ak Waly Diouf Bodiang ñoom ñaar ñëpp daal lii la ñuy bañ a dégg ndax njiital port autonome bu Ndakaaru Waly Diouf Bodiang daal nee na bañal nguur gi daal Pastef mooy lànk ne Pape Gueye dugul bi ci barki Demba Ndiaye bi ñu jonganteeg ak waa Maroc ci final coupe d'Afrique des nations bi ñu génn ca Maroc moom maître Tine ne convocation Doudou Wade ci sûreté urbaine barki Demba Ndiaye daal mënoon na ñàkk Madiambal Diagne boo sàggane kon wóoram mu ngi koy jeexalee fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal maanaam ci ko gàttal fii la nar naa di jee ndox ndax bu juge cour d'appel bu Versailles tënk ko ci bëgg-bëgg procureur général kon Madiambal Diagne daal dinañ ko indi ci Sénégal vox populi ne dogalu cour d'appel kay ñu ngi koy xaar ñetti fan ci weeru mars gi ñu dëgmal ñu xam dëgg la lay wax nii ndax Madiambal Diagne dañ ko jëlee France indi ko ci Ndakaaru wala boog daal dafay des l'observateur xëy des ci mbiru Farba Ngom ak yëkkati malaanu kirlaay bi ñu jàpp fukki fan ak juróom-benn ci weeru février gi ñu dëgmal ginnaaw coow ñaari téléphone daal jollu ci koom le Dakar waa ne déggoo ma de ay révélation yu doy waar la Madiambal Diagne daal fësal ci réewum Sénégal ndaxte nee na kon Cheikh Diba soxna moo ko bëgg plainte l'état moo koy retiré te moom soxna si daal Ousmane Sonko daal moo koy manipuler bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne les éco ne moom Cheikh Diba kay soxna moo ko plainte ba noppi retiré plainte bi ginnaaw ay négociation yu rëy daal yu amee yëgle kaay bi ne ay ancien président groupe parlementaire ñoom ñëpp ñu leen di xaar tey ji ci ngoon ca Doudou Wade ginnaaw seen jàppale daal jëm ci moom bu atu yéene kaay ñetti data ngi ñëpp di ko xaar ci réew mi lee muy 12 février nga xam ne député yi sëriñ yi sëgg ngir xam dëgg dañuy yëkkati malaanu kiir laayu député Farba Ngom am 3 mars gi ñu dëgmal mooy verdict gi ñuy xaar jëm ci coow Madiambal Diagne fukki fan ak benn ci weeru février gi ñu dëgmal mooy dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko daal ci kaw table yoon l'observateur ne état bu Sénégal daal gër dëgg la sàpp seen diggante pétrolier yi lée ginnaaw nag paiement redevance CRSE yi yëgle kaay bi jox kaddu gi président association des pétroliers du Sénégal mu ne kon bëgg-bëgg bi daal bu anto dina gàllankoor secteur pétrole fépp ci Sénégal turbine yéene kaay na jamono jooju kon Sénégal ñu ngay appliqué taxe 1% ci paiement facturé en espèces mesure bi kon door na ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier gi ñu génn ci Sénégal libération ne waa ji doon détourné pension de retraite ca poste ba daal daanu na te moom waa ji kon Pape Siré Bodian lay wuyoo identité am la doon jël ba noppi jël chèque yi kon signé ci kanam ak ci ginnaaw dem nag di doxantu ci mboolem société générale yi yëpp ci Sénégal ngir retiré koppar gi benn par benn suba teel yéene kaay ne premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko kon amal na woon nangaan démb ci école police bu Sénégal fii ci Ndakaaru ginnaaw gi nag kon fétal na bëgg-bëgg nguuru Sénégal gi leen ngir xool dëgg na la ñuy def kon ngir jàppale policiers yi ci wàllu seen nekkin ak seen wàllu jumtukaay suba teel yéene kaay ne ministre des transports Yankhoba Diémé tam amal na waxtaan wu rëy ngir xool na la ñuy def kon ngir wàññi dëgg laa lay wax ni accident yi mel tuleeg mara yi daal ci tali bi lee te ginnaaw juróomi mesures yu ñu jël moom Yankhoba Diémé nag ne oto Cheikhou Charif yi kon yëpp danañ ko tëggaat ngir xool dëgg daal jafe-jafe yi fa la nekkee jafe-jafe gi nekk diggante ministère bu ñu dénk wàll njàng mu kaw mi ak étudiants yi daal ba tey jeexagul te coolu bourse yi daal moo leen boole sursoi ni musiba dëgg nag moo am te CM bu bokkut bu Ziguinchor ndax benn élève kon moo jël brique yan ko professeur am maanaam ci ko gàttal brique la jël assommé professeur am te CM bu bokkut bu Ziguinchor mais da ngay seet loolu rek